ma ne Pastef bu perte na élection yi nañ ma woowee Adji Sarr waaw. xam nañ ne sondage yi wax na ne dañuy perte élection yi le pouvoir day perte élection yi. gars yi ziar naa leen bu baax tey moom VAR bu amul fenn laa leen indil tey Doudou Coulibaly nee na Pastef bu pertul élection yi nañ ko woowee Adji Sarr Pape Djibril Fall nee na sondage yi wane na ne Pastef day perte élection yi gars yi ñu dem seetaani vidéo bi après ñu ñëwaat léegi. voilà tey laa ko waxaat yokkaat ko si Pastef va perdre les élections. mooy problème je maintiens mes propos Pastef bu pertul élection yi nañ ma woowee Adji Sarr ma ne Pastef bu perte na élection yi nañ ma woowee Adji Sarr waaw du ma wax nag du ma wax dara dégg nga jox législative 2024 yii bu amee le 17 novembre su ko Pastef pertu nañ ma woowee Adji Sarr. parce que tey ñi xam dara yëpp xam nañ ne sondage yi bon les sondages ne sont que des sondages. Même s'il y a une forte probabilité boo xamante ni mën nañ ko vérifier wax na ne dañuy perte élection yi le pouvoir day perte élection yi. dafa am ay sondage yu génn. am na ay sondage bien sûr yéen cabinet ñoo ko def. xam nga sondage nag dañ koy tere sunu loi da koy. mais ñun reer nañ ba suur on a dañu am moral am détermination dañu gis xam ni kanam yi nekkul ay kanam yu abati te xam naa ne ñu bëri ñu ngi naan ay Doudou Coulibaly xam nga man les défaites ne me font absolument rien. Pourquoi? xam nga lu tax parce que moi je ne savoure aucune victoire. déggoo ma de ay sot dégg naa lu baax. les défaites ne me font absolument rien. dégg nga ju baax su nekkoon sama sago nag li Pastef am tey du ko am. bien sûr ñun ñëpp. faut que ça soit très clair. Ça c'est la vérité. Et je ne changerai pas, je ne varierai pas. C'est la vérité sur mes biblique. positions. ma jàpp ni le problème du Sénégal c'est Ousmane Sonko. tey ñun ba démb ñu ngi doon wax ne ñun lii bettuñu woon te def naa tam bettul aussi benn analyste ndaxte ñun fu ñu taxawoon mooy 54% yi ak tamit sénégalais yi ñoom ban choix lañu jël démb man damay terminer sama speech dama ne woon bésu tey bii choix la entre le bien ou le mal choix la entre la sauvegarde de la démocratie et la protection des libertés individuelles choix boobu nag sénégalais yi tànn nañu mooy li ñu tànn mooy ils ont choisi de donner à Ousmane Sonko tous les pouvoirs boobu ñu ko jox nag. gars yi ziar naa leen bu baax a baax yéen a ngi am jàmm lii ma aw ma sax lan laa ci war a teg quoi xaw ma sax lan laa ci war a teg paa bu ñàkk jom bii nii mooy Doudou Coulibaly ne woon na Pastef bu perte élection yi nañ ko woowee Adji Sarr tey jii nii mu génnaan ne ñoom ñoo ndekkiwul quoi mais ñoom ndekki nañ reer nañ bu suur seen yoon nekku si moom nee na défaite nekku si moom dara victoire nekku si moom dara moom rusul sax ne moom fen na quoi rusul ci dara fen bu pare taxaw assumé ne man maa waxoon mais lii du dara si man quoi lii mooy Sénégal mais ay mag yoo xam ne dañuy toog di fen di wax loo xam ne amul booy buñ ko defee kay loolu garaawul non man damay waaru quoi billaay Pape Djibril Fall moom ñàkk jom boo xam ne Pape Djibril Fall moom Cheikh Bara Ndiaye sax nee na PDF bi mooy Pape day fen waaw loolu lay signifié quoi moo tax mu tuddee boppam PDF yaa ma gën a xam teg ci nag ne ñoom xamoon nañ ko quoi Aïssatou Diop Fall am fit bay bëgg a dee mun a fen bay bëgg a dee mu ne xamoon nañ ne Pastef day gagné élection yi quoi ñoom Doudou Coulibaly nee nañ xamoon nañ ko te moom mu taxaw di wax naan Pastef day perte élection yi bu ko pertul nañ ko woy Adji Sarr loolu ñëpp dégg nañ ko kii di Aïssatou Diop Fall moom di confirmer li nga xam ne loolu la Doudou Coulibaly wax tey ñëw ñu ne ñoom xamoon nañ ko quoi mais instant bi ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk lan nañ leen war a wax quoi ay mag yoo xam ne ay maire ay pa toog di fen quoi assumer ne ñoom dañuy fen bu toog xepp ba pare affaire bi demee ne ñu ne xamoon nañ ko
mais loolu nag ñun lan la ci mën léegi Djibril Fall moom kooku moom dama ko jëlele woon quoi bëggatuma wax ay waxam ndax ñëpp xam nañ ne moom fenkat la li muy wax xam na ne dara amu si teg ji moom tàppel la day laaxar ci ginnaaw nit ñi rek mooy loolu yóbbaale ma lay def moom ñoom de xaw ma kañ la ñu am fit demal seen bopp daal moo ma jaaxal bëggee naa leen gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf waay